naka nga gisee situation bi mu ngi moom daal mi ngi sant rek mi ngi sant ñu nga gis nekkul genre lañ doon foog amul ci moom puisque ni moom daal nee na ñu ngi sant foofu lañ ko daal di teg moom ak frère am bi nga xamante ne mooy yow ci tudd Adama ñoom daal nee na ña ngay sant. waaw gis naa image yi. voilà gis naa image yi rawatina saa fii. bi nga xam ne borom ferme bi. gis naa ko muy jël téléphone naan nii ci nopp beeg yooyu di xam naa doon déglu vocal wala xëy na mu doon wuy téléphone. mais moom daal yàlla la wax. sant na ne yàlla. waaw yàlla nag moo fi mas a ne. wax jaa ngi noonu. yàlla. ba woon mooy bii moo fi ne ba léegi. yàlla gëj naa toxu. mosul toxu. yàlla moo fi nekkoon ñun avant ñuy juddu yàlla moo fi nekk te moo fi mas a ne. léegi nag problème bi mooy des fois situation arrangé wu leen. daf leen a arrangé si jamono jooju yéen da ngeen di fàtte yàlla pour ñeneen ñi. est-ce que comprendre nga. da ngeen doon fàtte yàlla pour ñeneen ñi. d'accord parce que fàtte yàlla pour ñeneen ñi. moo taxoon yow sa kilifa. mu nekk sa wéyjur. ak kii xam ne sa bàjjan la. ñoom ñoo ñëpp amaana ñu comploté woon. jël benn doomu aada bu tudd Ousmane Sonko. ñu barricadé ko pendant 55 jours ne ko doo génn sa kër. tëj vitrine otam tëj ko toroxal ko def ko lu ne. boobu ana yàlla ñoom dañoo jàppoon ne yàlla newu fi woon wala ñoom dañoo est-ce que ñu ngi doon xalaat yàlla jamono jooju. question la. parce que moom kan mooy wéjuram bu góor ñu ne Mansour Faye. ñu ne Mass kan nga bokk ndey ak baay mu ne bokk naa ndey ak baay ki ñuy wooyee Adama Faye mais aussi bokk naa ndey ak baay ki ñuy wooyee Marème Faye Sall. ñu ne Marème Faye Sall lan la ci dëkk bi mooy première dame parce que moom la kii doon jiite réew mi doon denc. ñu ne. Ousmane Sonko lañ ko fi doon li ko fi dal lépp kan moo ko tegoon ñu ne Macky Sall. Macky Sall kan la nekkaloon ñu ne kii Marème Faye Sall. Marème Faye Sall su ko neexoon. bi ñuy barricade Ousmane Sonko pendant 55 jours benn fan sax du am. parce que jamono jooju dañoo fàtte yàlla. léegi nag situation bi jamono ji fi mu toll arrangé wu leen. comme ñoom ñu ngi war a leeral rek ñu bëgg indi lépp. bu ñu waxee ñu ne yàlla baax na yàlla baax na moo mas a baax tamit keneen baaxul yàlla rek a baax. kere yi bañ fay dugal Karim Wade ana yàlla Karim Wade tamit dafa amoon njaboot am ñëpp. pourtant dañ koo dugal ci kaso bi. ana yàlla Khalifa Sall bañ koy dugal ci kaso bi yàlla animu seeni njaboot est-ce que comprendre nañ leen. loolu question la. Ousmane Sonko bañ koy jëlee këram di ko yóbbu prison. yaa ngi fàttaliku ba ñaari soxnam yi doon def discours. dëgg la. nga leen di seetaan yow mi leen seetaan say rongañ day génn. ñoom ana yàlla ñoom dañoo fàtte woon yàlla ñoom beneen camp bi ci des. waa kër Mansour Faye ak waa kër Macky Sall waa kër Marème Faye Sall dañoo fàtte woon yàlla léegi nag tey suñu borom moo dogal mbir mi tëddee nii. ñu ne képp koo xam ne laaloon na alal réew mi da nga koy ñëw leeral. sa papa ñëw di leeral daa jar jooy sa papa war a ñëw leeral jarul yàlla lii yàlla la lee. nee na ñoom sax ki gëm nañu seen justice gëm nañu justice bi nga xamante ne moo fi daal di nekk aussi. justice bi moo fi mos a ne leen rek moo changé. muy lan mainmise exécutif amatu fi. mainmise exécutif jeex na ba ñoom ban demee ba ñuy ñëw la jeex moo tax ñuy entendre waa Pastef di entendre keneen ku bokk ci mouvance présidentielle jeex na fi loolu mainmise exécutif moo fi jeex justice mooy def liggéeyam d'ailleurs Mass moo leen ko gën a xam nan la ko Mass xamee Mass moo doon toog du ma répondre à la convocation de nu mu tuddi de CREI wala du ma répondre à la convocation d'OFNAC moo fi doon toog naan dama lay porter plainte boo ku wax boo ma xaatee li ma porter plainte tey Mass moom moo dem répondre n'est-ce pas à la comparution. donc Mass moom noonu kon yëg na ne la fi nekkoon nekkatu fi. parce que loolu bu fi nekkoon ba léegi su ko neexee mu toogaat ne wuy jiw ma lu ci waay man. mais gis na ne dafa am changement moo tax mu sol grand boubou bu weex tal sànce nag ñëw indi alal yaakaar ne day ñibbiwaat doom ji ñëw. frère am ñëw. muy Adama Faye. Adama Faye daf maa ngi ko doon déglu religieusement di xool lan lay wax. biñ ko dékkee micro yi maa ngi doon xool lan lay wax parce que bu mu fàtte daa am lu mu waxoon. boo ko fàttee mu ko. très bien. Ada tey sa grand frère lañ téye. waaye li tax ñu téye sa grand frère yow mas nga cee def ay révélation Adama Faye la kiy invité Pape Ngagne. Pape Ngagne Ndiaye. si faram fàcc. mu wax lan. mu wax ne Ousmane Sonko am na loo xam ne sax daf koo ragal a wax li mu wax nii waxul lépp. ci état des lieux mu ne Ousmane Sonko waxul lépp. autrement dit ne ñi fi nekkoon caxate nañ alalu réew mi.
lu Ousmane Sonko wax la mu bàyyi moo ëpp ba muy wax contentieux am ak Macky Sall. Ouais, je me rappelle de ça. te ku ne Macky Sall mënoo tëb. nu mu tëddi waa ji Mansour Faye. te ku ne jamonoy Macky Sall ku ne régime mu Macky Sall di nga ci boole waale Mansour Faye. kon donc yat boobu noonu karma bi moo garaaw karma ñëw yat boobu noonu li nga bëggoon a leeral si biir leeral googu tamit leeral googu day dem ba dalaale kii xam ne yéen a bokk lépp. kon bu ko dalee tey booy génn di wax boo waxee le contraire rek waaye di. boo ne acharnement la juum. moo tax gis nga dafa modéré langage am bi ñu ko dékkee micro moom Adama Faye bu ne woon acharnement rek juum moo tax xam nga lan la wax yàlla la yóbbuwaat tamit ne wóolu nañ suñu justice. yóbbuwaat ko ci yàlla. ma ne ko effectivement d'accord naa ak yow ci cas bii ni ngay waxee ni moom d'accord naa ci yow. mais boo waxee woon neneen nag boo toogee ci plateau bi sa dinaa la vaar parce que dinaa teg audio yi ñëpp Sénégal yëpp di ko dégluwaat. mais ni nga waxee nekk na waxin boo xam ne waxin bu responsable. mais comprendre nañ deret di nga gis ne dina. est-ce que bettoon na leen moo tax ñu am réaction bi est-ce que. ku xam du la bett su ku xam du la bett wax naa la ko sànq ku xam du la bett. du la bett mën la bett xam la moo tax du la bett. lu tax parce que nit ki ndey mbill gi boo xoolee kanamam. boo xoolee li muy jéem a justifié wu. di faral di dem fu ne bëgg fa leeral nga xam ne kii dugg na ba pare est-ce que xam ne moom moo dugal boppam. Mansour Faye moo dugal boppam parce que Mansour Faye moo bëgg dem fu ne pour leeral maanaam yow demagoo yoon yow nga yóbbu sa bopp ci yoon. fu ne nga bëgg faa leeral fu ne dem nga ba ndeysaan keroog bi ma ko gisee si n'est-ce pas gàmmu Ndar gi. ak ni mu yaroo. ma ne oh àdduna amul solo. xoolal li maas ni mu toogee yaru gi mu yaru bul jàpp ne mu ngi concentré wu ci gàmmu gi la muy xalaat mooy lundi la maas doon xalaat fu mu mënoon a dem wut ay ñaan sàkku ñaan da koy wut. moo tax keroog gis naa sëñ Moustapha di ko ñaanal. al amin maa ngi koy gis mu koy ñaanal parce que xëy na dafa soxla ay ñaan waaye tamit lu la ñaanal alal réew mi buñ jàppee ne da nga cee laale même ñi lay ñaanal sax ñoom am nañ ci part de responsabilité c'est très important pour Sénégalais yi di ko bàyyi xel parce que alal réew mi boo ko jëlee leen rek la sant mooy delloo te delloo bi da ngay ñëw rek yëkkati joxe bu amee yeneen yoo xam ne amoon na ci mooy mécanisme yi ma lay wax li ma la doon wax keroog est-ce que yaa ngi comprendre. yi ma doon wax c'est article 153 code pénal. est-ce que yaa ngi comprendre. mécanisme yooyu maanaam fi nga jaar ba manœuvre quelconque yaa ngi koy fàttali mooy ba ma lay wax naan surfacturation mu ngi ci code pénal gars yi ñoo comprendre xamuñu fañ ne. article 153. manœuvre quelconque. effectivement fi nga jaar ba mën a am alal jooju noonu ndax si faux usage de faux nga jaar ndax si corruption nga jaar yooyu nag bu taxawee cautionnement bi génnu la. donc soxna Assou cautionné plus lay doon kon. waaw soxna Assou maas war a fanaan fële. xanaa après nga wax ko fee nu mu mel fanaan yeeg yooyu am nga ci expérience. Aïcha am na solo bu baax a baax juriste du Cheikh Tidiane donc ñu nekk ci point bu Mansour Faye nekkee tey demoon na daal di wuy ji commission d'instruction bi waaye naka la ñu xam le foofu rek mooy mettre nañ ko sous mandat de dépôt tra mu mi tar xabi bi may ma tuuti rek ma wax ak internet yi ñuy abonné gul dem